soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane baranil baaxi minal amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi baranil baaxi minal amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi lahu sukuri ala hayati abdan khadiman faaza bil ayati أذكره ذكر الذين شربوا من عذبه وللجنان خربوا حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا نفعني بالمصطفى المصفع عليه ما نفعا الأنفعي ñoo ngi leen nuyu bu baax ci turu xalifa général di murid Cheikh Mamadou Mountakha ibnu Cheikh Mamadou Bachir ibnu Ahmadou Khadim Khadim Rasoul di jaare ci nuyoo boobu ak ziar boobu sëriñ jëriñam jarbaatam sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Latif mu yebal ñu fi ginnaaw bi ñu ci bokkee waaye moo waroon a am kaddu yi moo ko waroon wax fii ci jotaayam moom mu fekk ko waaye dafa am ngant waaye jotaay bi ñor na ko lool itteel na ko lool te loolu jëriñ xam nañ ko bu baax a baax dañ ko fekk ci ëttam di waxtaan ak moom moo xam yitte jëm ci am kon sëñ Cheikh mi ngi leen nuyu ci turu sëñ Mountakha te di leen ziar bu baax mbooleem turandoo Cheikh Ahmadou Khadim yi waaye mbooleem daayira xidmatu xadim moo gën a yaatu turandoo sëñ Tuubaa ndax xidmatu xadim moom ku ne bëgg na ko am ku ne bëgg na cee donn ndax amuñ lu gën a rëy liggéey sëriñ Tuubaa kon alhamdulilah rabbil alamin lañ mën a wax rawat na jotaay bii ni nga xam ne moom lañ ko organisé ci jaar ci sëriñ Tuubaa ziare ko sàkku ci moom ñaan ñu amaat ndigalu ñëw fii tegu xeer wi waaye suñ jotaay bii buñ teewee fii dañ fi war a teew ndax buñ nee xidmatu xaddim ñu ne dañuy teg xeeru daara alxuraan loolu amul lu gën a rëy ndax xam ngeen ne njabootu Serigne Touba mooy njabootu alxuraan lépp lu ma xam ne nee na ci alxuraan la ko amee amul lu gën a kaay alxuraan kon bu ñu amee daayira boo xam ne dañ cee am yéene di ci liggéey waaye liggéey bi ci jiitu mooy samp daara alxuraan kon loolu suñu mën tax ne rëy na ci moom lool te xam nañ moom lañ ko defal kon nag ñu ngi ci woowaat suñu mbokk taalibe yëpp mbokk murid yëpp xam ne xidmatu xadim bu turandoo Sëriñ Tuubaa rek fi waaye mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi la ci woo ndax liggéey bi liggéey bu rëy a rëy la bu am solo la waaye li may xam ne mooy sama kàddu bopp di ko fàttali rek mooy buñ xeeb barab bii ñu nekk buñ gis mu yaatu rek mu af rek ñu xeeb ko déedéet ndax mag ña kat dañ daan def fu dara nekk ñu def fa dara buñ fa defee dara nag boo léegi ñëpp fekk la ñu xam ne daraa ngi fi ñu fàttali ne daara Cheikh Soxna Jaara ji nekk ci Porokhane donc suñu soxna Bassirou di tabax foofu mu nekk boobu moom mujjoon waxuma mujj sax waaye dañoo day génn dëkk bi def ko fa ndax daara ji nekk biir dëkk waaye gis ngeen daara ji tey fi ma nekk nga xam ne ay kër ci ginnaaw lu sore ay kilomètres université bii nga xam ne moom suñu mun taxaa tabax bi ko suñu bu laxat di rëdd dañoo day génn dëkk bi def ko te gis ngeen tey fi mu nekk ci digg dëkk bi kon fii ñu nekk samp xeer di fi def waajal liggéey daara alxuraan loolu daara alxuraan rek mën nañ fi am lu gën a kawe njort ci daara ji rek lépp luy am ci dëkk mën nañ ko am fii suñu objectif mën naa gën a yaatu te rafet nañ ci njort lool ndax gëm nañ ne bërëb bi dañu ko tànnal te ki ñu ko tànnal mooy ki ñu liggéeyal mooy Sëriñ Tuubaa ndax lii kenn ku ne bëgg na ko am te mënu ko am kon nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne yàlla ñun la ko cëlee ci barkeb sëriñ bi kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax di ci soññee mu gën a yaatu
lu waay man na ko xeeb def lu mënut ndax gëm naa ne kat ab cër la gëm naa ne kat ab tànneef la boo xam ne ñun lañ ko tànnal ci barkeb sëriñ bi te lépp gëm nañu sëriñ bi la kon ñu ngi soññaat murid yëpp yu seen wat képp koo xam ne am na ci yéen ak yitte ñu ngi ko ci soññaat bu baax a baax te mu gën a gaaw mu gën a baax maa ngi wax léegi sëñ Xaadim ne ko fii barab la boo xam ne gëm nañ dana barkeel dañoo gëm ne dañoo ko tànnal waruñoo yam sax ci liñ fi am waaye war naa mën a yokk bu baax a baax lépp lu am ci dëkk muy juma muy hôpital muy lépp lu mën a doon mën nañ ko am fii ci barab bii mu doon suñu barab bopp boo xam ne dafa war a yaatu lool lépp lu ñu fa war a am nañ ko gëm war nañ ko am fii ngir jëm sëriñ bi rek buñ ci xalaat suñu bopp rek waaye ay cercle war nañoo am dund ci barke bii fu ñu mën a nekk mu fekk ñu fa kon doomu aadama loolu war a gëm bu mu gëm rek nekk gëm fi nekk di liggéey waaye na gëm ay sëti sëtaatam mën nañoo taas ci barke bi ñu doon liggéey fii te loolu rek mooy am moom la mag ñi amoon kon nag ñoo ngi sant bu baax di leen fàttali rek sëñ Tuubaa bi mu sanc fii ñeent daara yam fa newoon daara june ñeent nit leen a boole ak jëriñu muy juróom te gis ngeen Tuubaa tey ni mel kon fii nag ka defoon loolu moo ñu liggéey loo fii rek benn bi la kon nag nañ gëm loolu nañ dund loolu pas-pas boobu nañ ko gëm nañ ko dund nañ ko yaakaar te nañ ko fonk bu ñu ko defee lépp lu ñu yaakaar fii danañ ko am ci kattanu yàlla ñoo ngi jéglu bu baax kàddu yi ndax ay borom xam moo fi nekk ay jëriñ na fi nekk ay kilifa fi nekk tuuti nañ ci waaye nag noo ngi sant bu baax rek lépp noo ngi xam ne cërub sëriñ bee barkeb sëriñ bee alhamdulilah waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf. kon ñoo ngi nuyu ñëpp ci turu daaira xidmatul xadim turandooy sëriñ Touba yi di ci jiital sëriñ bi nga xam ne tey moom la fi sahibal fadila yebal mooy Cheikh Mamadou Muntaka mu ànd ak ñun ci liggéey bi yaakaar naa ay kàddum doy na sëkk ay ndénkaane ci ñoo xam ne dañoo jóg ngir liggéeyal sëriñ Touba soñña it mat na sëkk muy yéene joo xam ne yàlla nga ko jaaralee ci turandooy sëriñ Touba yi ñuy wax nag ñun ci turu commission culturelle nga xam ne lii ci ab liggéeyam la bokk yàlla def ñu dénk ñu ko loola tax ñu jël kaddu kat waaye konoon duñ yëkkati benn kaddu ci seen kanam léegi nag li mu wax rek la ndax ñun dañoo volonté pour liggéeyal l'islam jaaree ko ci waaru Serigne Touba waaye yàlla mayaat ñu tawféexi ñu tudd Serigne Touba loola yàgg nañ ko wax ci sunuy kaddu nag kenn ci ñun fàggulu ko sa bopp dañoo màgg ñu koy wooye kuñ ko ci wooye nga am mbégte loola ñañu ko fàggul yàlla na leen yàlla fay waaye it loolu war ñoo motiver war ñoo encourager war ñoo jox dayoo ba ñu woyu suñu tur woowu sunu kemtilaahi kàttan ci jox sunu bopp diinal islam liggéeyal diinal islam gisuma nag lu gën a rëy ci liggéeyal diinal islam taxawal daara alquranul karim ndax Seexul Xadim xam-xama ko ñoroon xam-xam ci la tabaxee léppam maasikan bil kitaabi maska daririn bi yaddil qaidil basiril muini nee na ni ma ngooyee ci alquran man Seexul Xadim mi ngi mel ni gumba bu ngooy ci loxo njàccaar mu leer ko ne ko su ko bàyyee du dem kon ñun tawfeex jooju la ñu am pour taxawal daara ji tey loola nag soññe bi mooy kenn ku ne ci ñun def ko sa yittey bopp xam ne lii mooy sa cër ci liggéey bi Serigne Touba ndax gisuma projet bu gën a rëy projet bi ci liggéeyal Serigne Touba lépp lu koy nit di defal alquran ko ci gën a ñor yaakaar naa loolu moom yéen ñi fi teew ñëpp yéen a commencé xam kon ñun kàddu soññe rek la ñuy yëkkati di ci jiital sunu bopp di ci teg ñëpp nag ñu maase fas yéene xam ne ñun ñoo ko war a taxawal am na benn kilifa gu nu seeti woon muy Serigne Isaaxa Mbacke moom xam nga lu ma wax nee na ba ñu taxawalee daaray turandoo yi soxna jaara la xel yëpp waroon a daj ne daaray turandoo yi Serigne Touba war na taxaw waaw bañ ko taxawalee Poroxaan la xel yëpp waroon a daj ne daara ju mel nii war na taxaw mu ne nag ñun yàlla may ñu tawfeexu mu taxawee ci ñun waaye dafa am lu mu ci teg lu jar a bàyyi xel mu ne su ngeen ko doxalut ñeneen doxal ko mu ne ñun suñ ko doxalut ñeneen ay ñëw doxal ko yàlla nu yàlla dimbale bañ doxal ko ci barkeeb Serigne Touba mi ñu tuddee ba ñu xam ne lii ku ci jàpp ku ci gën a jàpp sa morom gën a raw sa morom rek wallahi lazi la ilaha illa hu ndax liggéeyu diine la liggéeyu alquran la liggéeyu sunu borom la ku ci gën a jàpp sa morom gën a raw sa morom loolu moom amul sax weerante kàddu yi moom du mën a bëri ndax yëg-yëg la ñuy waxee ndax lii sëriñ bi wax léegi Serigne Touba bi muy ñëw fii dara nekkutoon fi wallahi alazim kon ñun nuñ jàpp ne fii li mu wax yëpp ci ñun lay jaaree am fi su ko defee mën nañoo dem ba sunuy sëtaat di seetaan vidéo yi naan sunuy maam ñoo fi taxawaloon lii loola nag gisuma lu ko gën a rëy ci lislaam alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne buñ ñëwoon tey la bés penc di taxaw
maanaam timis lay taxaw bu mu la tee jëmbat tàndarma jëmbatal tàndarma gi ndax i'mal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abadan waaye wa'mal li axiratika ka annaka tamutu xadan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki xaddim yi mbokki turandoo Serigne Touba yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen jaajëfal di am mbégte ak kontaan ci bis bu màgg bii bis bii nag dafa doon bis boo xam ne lu jar a bàyyi xel la ci xidmatul xadim dafa am fu ñu tàmbalee woon nag moo tax rek may wax waaye waruma woon a wax ndax kilifa yi li nu wax mat na sëkk man du ma ci dolli dara waaye damay wax loo gis lu ne dafa am tàmbalikaay fi ñu jógee woon maanaam bi ñuy objectif bi ñuy taxawal daaray turandoo Serigne Touba yi booba danoo gis ne tur yi ñu am tuuti na rek ñu ci ñu tudd ko ñu woo du ñu màggal ak lu nekk waaye booba nag ana lan defal Serigne Touba doonu murid dongu doyut de ab saarix dongu doyut nekk ci geneen kuréel doyut waaye tudd Serigne Touba tudd Seexul Xadim ba pare fexe ba am kuréel gu mel nii liggéey ca ci tur wi la tuddee dara féete ko kaw ki demoon jëli tur waa ngi nii muy Serigne Xadim Touré ban demee dafa am fu Serigne Mountakha tàmbale woon ak ñun ban fa jógee ñu am fu ñu yegg ban fi yegg si waate ba fii ñuy wax ak yéen nii tey mosuñoo taxaw objectif yi ñu amoon nag leen rek la muy dëkk bi daara yi ak màggal gi dëkk bi nag ku ne xam na ne moom dafa ëmb lépp daara yi nag mi ngi nii tàmbali baa ngi nii fii moom li may wax Serigne Touba ku ne maa la gën a bëgg Serigne Touba da ngay summee ko xeex kon nag bu kenn nangu Serigne Touba bëgg Serigne Touba ba pare kenn du la raw ci dara te lii bis buñ ko defee tey nii ñu toogee jataay la boo xam ne ëllëg fu ñu mën a nekk ci ñun ñii buñ toogee da nga mën a yëkkati sa loxo ne bokkoon naa te ñette gi woon xeer wa bokkoon naa ci xidmatul xadim te ñaan nañ yàlla tey suñuy tu tànk dem ba nekk ci daara yi ñi leen fi set si di leen fi fekk si loolu rek dafa jar lu ne kenn ku ne am nga yéene yi tuddee Serigne Touba doom comme ñun nit ñu tuddee ñun Cheikhul Khadim kon nag lii na mel nag defaluñ ko Serigne Touba suñu bopp lañ ko defal lii defaluñ ko Serigne Touba suñu bopp lañ ko defal te résultat bi mi ngi Porokhane xool leen ko foofu rek la résultat bi nekk kon nag lii ñuy def defaluñ ko suñu bopp defaluñ ko Serigne Touba waaye suñu bopp lañ koy defal léegi nag buñ fi jógee ñu bàyyi xel ne lii liggéey la boo xam ne tàmbali na tey moom bis ni ki tey saa bu sooxee nag bul ne kenn sooxeel jàppal na yow yaa ko sooxeel bu kenn jiñ jëwrin bu kenn jiñ membre benn membre naan kii lii wala la kenn ku ne jàppal na bu sooxee yaa ko sooxeel loolu rek la kon nag loolu mooy kaddu yi nga xam moom laa ñuy yëkkati li ci dolli rek li ñu Cheikh Mamadou Mountakha wax tey jii te mooy fa mu nekkoon la nekkaat ba tey te barke tàmbali liggéey bi mooy suuf yi ñu jox ku ne xam na ni fii buñ fi bëggoon a jënd terrain mën nañ fi am fukki pàkk yu taxaloo ci suñu koppari bopp mënees na ko waaye lii ñu sëñ bi wax daa gën a barkeel te démb bi ma demee ci sëñ Cheikh Abdou Latif yëgal ko liggéey bi moom daf ñoo dolliwaat yeneen ñaari terrain yu tol nii yu nekk ci beneen barab kon loolu ak yokkute la dafa mel ne danoo yokku te tàmbaleegul loola nag buñ jógee ci lii danañ topp loolu comme nii ñu ko toppi woon ba egsiwaat fii ñu egsi woon waxaat leen loolu lañ ca nar ci mu bàyyi ko nag ci seen i xalaat kon loolu rek la di tënk kàddu yi ndax guddi na te mbokk yi fañ jëm dafa sori di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon day wane ne liggéey la boo xam ne loo ko yan attan na ko xanaa kay doo ko yanut kun si raw nag du doo jot kilaro ba faw ku la sa xas tiimit mënutoo fexe yoqamte ko ba jot ko bu ko defee ñu jàppee ko pas-pas boo xam ne fii àll bi ni mu demee Serigne Touba nee na bu fekkoon am na kenn ku may xëyal mbaa di ma gontal nga xam ne bu ma laajam xëy nga ñëw jox ma ko su ma laajam gontal nga ñëw gontal ma sama tool nga mën na bustaani kitabullah téere bi mooy sama tool te lii mooy jiitu téere bi doo ko mën a sax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun lii bokk na si la koy sàmm maanaam borom bi moo sàmm moo wàcc alquran moo koy sàmm waaye nag sabab bi mooy daara yi taxaw su daara yi taxawee nag xale yi di ko jàng di ko mokkal si dënn yi di ko tari di ko bind su boobaa bokk na si la suñu borom wàcc si inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun ci ay jëmm la koy jaarale kon daal nañ bàyyi xel ne barab la boo xam ne ni ko sëriñ bi waxee léegi nii bu ñu neexee de ñun ñii kenn ku nekk ñii am nañ alal ñii am nañ xel ñii am nañ koo xam ne bu ñu waxee ak moom mu def suñ fi jugee nag kenn ku nekk jawriñ boo xam ne sa digganteeg daara ji sa digganteeg alquran kóllëre goo xam ne da nga koy fas sa diggante sëriñ Tuubaa fii nga toog ba keroog déwén suñ fi ñëwaatee ni ñu bëggee mu làkku waxuma la ni ko sëñ bi waxee mën na nekk maqar boo xam ne c'est social boo xam saa yu ñu ñëwatee mën nañ fi wàcc luñ fi bëgg mën nañ ko fi am waaye nag daara alquran am na xas dëggun joxe woon léegi nii di ko jàng yaakaar naa sëriñ bi lam sa ñaan mooy mu nekk dëkk xam-xam waaye dëkk boo xam ne xam-xam na bu ñu ko waxee lépp a ngi si biiram ba si am na si foo xam ne ñaan tafakkur maanaam li nga xam ne si da nga fi balle xam-xam yoo xam ne day jariñ doomu aadama yooyu yëpp
nesar nañ ko si barab bi te nag tàmbali bu nekk si benn lay commencé kon lii de man dafay doog a door ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan nag ñun waa Touba nan xam ne sas wi suñu sas la lii de bu booyee bu ñëwee ñun lañ koy laaj ndaxte dëgg la ñëpp a ko bokk mbirum sëñ Touba la waaye nag ñu yàlla taw fii xele ñu dëkkandoo ak sëñ bi ñoom kenn wutu dem ñu des kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp bu tey jàlleet incha allahu taala ñu gën a takkuwaat te gën a xam ne sëriñ Touba ko fi làmb dañ nga te yàlla nañu yàlla defal tawfiq ba buñ fi deesiwaatee fekk maanaam mu kawe njort incha allahu taala ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah تعليم من كان بالأعراد على بصير خدم أمرادي بآله وصحبه والمسلمين والمسلمات نعم خير العالمين. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.